السلام عليكم. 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 Di sel tiyalo ci division bi ndax ko ko ni ko tambale ba legui yalla ngi sufural ten waxtan tay bu len fatay asatay mu ru ko ngi tagane ko baaxa baax bu ci nek bo deme sa keur yo xol nga nek ay ku tank ak ndewo bi lolu gëna boko mané yu may tok imam ba nga den rek baax foko mané gën dekk lo ba nga den mu ndew doole boko joxe ndax seigne sawbe nak lim wax yeen ko ngoko deglu julit morom julit bu amé tool da fay dem ci morom ni julitam dis len ko ñu fajal ko te fi yalla amul ben nit bu dul negam bi taxol fajle neug yalla ni julit bu amé soxla fi la koy joyé yalla dem nak jatte bi amul fi nekkol ndax affaire yi ñu demé mini ni bakku bu jug rek ni te jox kess bi kenn du ko jox dal ko fi baye bu am lo koy dimbalé sa wal nga dimbalé tam ñi ñaanu ñu yalla febar seigneur yalla te ko seigneur kenn mini mbacc fi kenn mini mbacc fi jaamu yalla mo ñoo ci ñeegu yalla ay jaamu yalla wala ko dimbalé yo tax ma bu ko bu na nga dal di ko baye Imam li ki wax ni dimbali jamm yalla bu man waye man yakona nak kess bu nek ci jappi ni pour dimbali ti ak neegu la ñu tax ah waye deug ko lu lolu taxu te juk kess deug ko lu mané may len ma gis nga ñe yeen ñaar ni dama ragal dafa am bu jitu li ñu la seen digënté bu fekké la nak ñu ko régal ci biti dool ko xolo ci neegu yalla bi té ñen faté leen yool rek dekkul leen fi ci koñ bi da ngeen fa dekk ñeneen ñu am diiné ñu naan jullit ya ngi xolo ci neegu yalla ñeneen bokkul ak diiné da ngeen lan rétam bay leen ñu def ci noor tour fa way ñu kenn do ko wax ye da ngeen seen téru bi la mi waxé dé ndax imam ba na mangi sofu comprendre nak lutax tay Aliou Mbaye ñew ci jakk ja indi fa xol bu tang xadar mer kon ki ciono aduna ko yubale lay lay la wa mom lutax waxu ñuko sax mom sax yeglu ko kenn ci jakk ja kene ko xam nga ni dafa am kër say wax la ko rek ah kër sa ba sa morom ko xam nga
ker sa kine li ibnu sama bop li man jaxlana naka jek man ñom ñaar ba may jox mang nan ko bobo muna nam manako al muna sen cheikh muna nam manako al li len jotale yeen ñaar ci biti la bobu sax xomo na li amna ndekete mom mo yelo problème bu upp problème mo non la ci jaxal bi xam nga lu may def duma fi nek tok di xaar ndax buma toge ñu ñew suma togu ñu ñew li mom jog ci la uti ay fexe nga ne xaar sax amaguñ wallahi bay am sax man nak dakara sax awma togay awma togay wallahi way fofu tok noppul ko tuti rek dal ndessane na nga def nak sant bu baax jamm alhamdullah bilal seigne aline wa dama la yiti won ah bismillah seigne cheikh bi nga don jappante karam ci dakk bilal budé lolo la fi indi djugal nga def koku waxatu may waxam genn na ci mom may ma ñew mom dem moma yebal nama dafa degg ñu la ngay tuddu mu jox ma gatt bi ne mako jappalé sa way ci tudom bi cheikh mel na ba nga don jappante ci neegu yalla ba ba seen fit di jox mo ne ma yek ne da ngay tuddu mu ne ma jëral gatt gi joxal mako sama xal sama doomu ndey dama ko jappalé ci tudom gi te adina mu solo lo fi gis fa neex man nak awma togay lam ma santor ak la wax motax ma and ak sa doom ne ko nit ñoo ba ci sa kër dox gatt gi lool bal ma xam bilal mo no demé ni cheikh def li cheikh mo def li cheikh da bet na ma adina nak amu solo jox ko xaram sama jolo bet bah ñu yendo jamm ci kanam ci jakk bla cheikh da bet na ma lool ni gatch de yalla bu mako téré yomal xiyam cheikh ni la ma def Cheikh mo def li rek yo woro joy ma wara joy Ajil yo so barbatin di saxna wa saxna dama gis bobu bu neug ni ngay door muy daanu ni rek non xam moy sama bi dafa toyon rek dafa toyon mais legu dañ ko ah dama bëgg mu saf de bëgguma ñaar yon nit borom kër gi genn fi yam ci benn match carré dañ non du ba day ba so joyé be fatum non bi day ni defal ma ci licima jili non après dama koy santé gën dama koy santé de boko def do wacc de non legu ba xam nga accord gi ni depuis 6h du matin ba legi ma ngi fi gaay wa baxna defal ma lima la wax rek na saf ciima baangi ci wa non sur sanki gamat bi do ko duyé ciima bam fess Assalamualaikum. Alaykoum assalam. Bilal. Jam rek na nga def way. Bismillah. To waaw. Ma ne la to way xam nga rek. Xam nga bo yoré ponk li gor yu ne leng. Waaw. Bu ni liggey. Afanya nga ngor. Urok uroko dog na kolum. Urok afany. Urok te wacci la jeex. Alino mbay. Alino mbay joko njal mbay li bo ci yakare njal do ko am sa baat nekul dar ngeel ko nje tan tuddu da ante koy o wala wer kor ñun ñoo ngi war ci yak wa yo wol sa soxna windi xale bi war na do rasane da xamna rek rasane war na ko dok mareem wa yeen lay xaar tuddu war na ah wa wax na len wan gi ngeen ba pare na len ko jox kay indi len leer ñu tuddu rek Lebih dulu mengkosong bakanya.
Kalau